alhamdulillahi rabbil alamin walxaqibatu lilmuttaqin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit ñëwaat nañ suñu waxtaan bi nga xam ne moom lañ jagleel koor gi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yan yàlla dafa ñu tawfiq ak najaa. tey nag suñ tomb waxtaane moom man tajibu sawmu kan la koor war. waaw koor kan la war, kan moo war a woor. ndax ñu ngi si koor rek waaye koor kan la war, kan moo war a woor. tey loolu moo nekk suñu tomb tey incha allah. ndax lislaam alquran dafa laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. yàlla subhaanahu wa taala du togg nit ki lu mu mënul. yàlla lépp lu ma teg nit ki rek mën na ko. waaw te it nag am na loo xam ne bu sabab amee daf lay war, am na yoo xam ne bu amul wàcc na la. kon waxtaanu tey bi mooy man tajibu alayhi sawmu kan la koor war. nga ne yajibu alal mukallafi sawmu ramadan. woor weeru koor war na ki ñu tuddee muskalaf. muskalaf la koor war. muskalaf nag mooy kan mooy muskalaf. waaw kan mooy muskalaf mbokk yi. kon dinaa la indil léegi kan mooy muskalaf. muskalaf na mooy koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett te mooy 18 ans. te gannaaw bi mu amee fukki at ak juróom-ñett aqilun aji am xel la, am na xel, ànd na xelam. koo xam ne baalix la mooy ku gént. su fekkee am na fukki at ak juróom-ñett wala manqué na fukki at ak juróom-ñett waaye mu ngi tëdd na ba gént am lu génn ci moom muskalaf la. buy jigéen gis na reegal wala gis na reegal tabaaraka la muskalaf na. wala sa gis gu reegal waaye ëmm na kooku itam muskalaf la. moo tax ma day nekk baaliqan qaadiran alayhi min xayri masaqatin. loolu la woykat ba ne wa kullu taklifin bi sarti xaqlin ma al buluqi bi dami amlin. borom téere bi ne wa kullu taklifin képp kuñ tuddee ne muskalaf nga am na sart buñ aju ci yow mooy bi sarti xaqlin day fekk nga am xel. ndax su fekkee muskalaf nga te amuloo xel lislaam tegu la dara. waaye première mooy da nga am xel. ñaareel ma al buluqi mooy na nga nekk koo xam ne da nga gént wala nga gis bi damin nga gis reegal aw amlin wala nga nekk koo xam ne dafa ëmb kooku muskalaf la. wala sax ëmbuloo waaye sax nga kawru poqotaan wala kawru naq képp koo xam ne lii war na la rek muskalaf nga. kon muskalaf dañ koy xamee ci góor su amee 18 ans muskalaf la. bépp góor gu am 18 ans lu war sa baay war na la. boo ñàkk a woor am nga bàkkaar. bépp jigéen boo xam ne gis nga régal boo ñàkk a woor am nga bàkkaar, lu war sa yaay war na la. bépp jigéen boo xam ne gis a goo régal waaye ëmb nga lu war sa yaay war na la, boo ñàkk a woor am nga bàkkaar. kon wa kullu taklifin bi sharti xaqlin maa buluq bi dami amlin. moom la wuykat ba aw bi maniyin aw bi baatni shaar. wala nga gis maniw tëdd nga gént yaa yi am lu génn ci yow muskalaf nga. aw bi baatni shaar wala sax nga kawru naq wala nga sax kawru poqotaan yooyu yëpp matee muskalaf nga. aw bi samaani xasar xawlu dahar wala am nga fukki at ak juróom-ñett kooku mbokki mooy muskalaf. kii la koor war. gis nga sart yi bu dajeek yow rek mbokki mi koor war na la. waaye nag su fekkee nag lii amagul ci yow koor waragul la. waaye nag day jaatu nag nga tàggat sa doom donte amagul 18 ans nga xaw ko ci tàggat. ne ko tey boo wooree dinaa la may 500 wala tey moom boo góorgóorlu woor ba midi dinaa la may 500 mu jéem góorgóorlu ba woor ba midi nga jox ko 500. toog ay fan nga ne ko waa tey moom boo góorgóorlu woor ba tàkkusaan te daguloo rek naa la may 1000 francs mu def ko. bëgg na ko tey moom boo góor ga ba war weere ko ba journée bi yëpp nga war ko naa la may 2000
gis nga commencé tàggat xale bi fa tabaaraka di ko ci tàggat di ko ci tàggat di ko ci tàggat bu yàggee day dem ba ci ay cëram tàmm ko xolam tàmm ko mu miin ko woor du ko déranger waaye ndeysaan tabaaraka da nga gis ñoo xam ne ndeysaan meeru sant gay wala ña nga mbuuj wala nga gis paa yoo xam ne tabaaraka laaw waaw ñu sant ña nga wala yu paa waaw feeru ko yor ñuy togg lu mbaxal ñuy togg lu mbaxal gu tooy ñi defal mbaxal gu tooy ñi def si limon tabaarakallaahu wala da ngay gis ay paa yoo xam ne ndax bu ñu war a dangay kii fekk na dañ koo tàmmul ci seen ndaw dañ koo tàmmul moo tax jaamu yàlla des na ko tàmm de jaamu yàlla dees na ko tàmm ci ndaw waaw des na ko tàmm ci ndaw gis nga loo tàmmul ci ndaw mënoo fexe ba def ko waaw gis nga sax boo gisee sport bi gis nga même football doo xëy rek dem junior senior ngay commencé minime nga dem si minime dem senior dem cadet nga dogo di yéeg nag ci grand yi boo yéegi si grand yi commencé prouver dara jógu la yóbbul nag si équipe nationale kon gis nga dafa am fooy jaar dem na ba jamono wane ko école football ngay jaar boo demee si école football yi ay catégorie ñoo fa nekk ñoo xam ne 7 ans lay nekk toll ñii toll ci 10 ans ñii toll ci 11 ans tabaarak pour nga di la tàggat kon gis nga itam jaamu yàlla dañ koy tàggat ndaw li ci jamono bi mu nekkee xale balaa nekk mag rek day fekk ay cëram miin ko tàmm ko waaye bëgg a nekk ba nekk mag na bëgg a woor wallaay da ngay xëm rek ngay def xëm rek ngay def moo da nga gis mag mu woor ba sa kër daal di xëm ñu ne sot waaw fekk na mu ne sama ulcère beeg sama poitrine beeg wala ñi ne ndeysaan sama estomac beeg ñi tawar fekk na dañ ko tàmm doon rek boobu sax waaye boo mbaxal gaa ngi leen xeeñ rek mbaxal gaa ngi koy xeeñ mbaxal gi ko laay ndeysaan moo tax jaamu yàlla des na ko waaj jaamu yàlla des na ko waaj des na ko parapa dañ ciy tàggat sa bopp boo ko tàgganu sa bopp rek fa tabaarakallaahu waaw mu mel ni sama koor gu njëkk ga rek waaw sama koor gu njëkk ga man du ma ko fàtte koor gi ma njëkk a woor laa ilaaha illallaah koor gu de mbokk yi du ma ko fàtte moom ba tey sama xel la ba daj laa yann yàlla fay ñu suñu maam leen ndeysaan sama koor googu moom du ma ko fàtte moom mbokk yi waaw sama koor gu de ba maa ngi toll ay 12 ans ma ne xaaral ma jéngu tey waaye dama maam ma ne ko maam néeg baa ngi daw ak man de mun ma néeg bi daw de daw ma ne ko maam néeg baa ngi daw de waaw néeg baa ngi daw de wallaay ndeysaan dama ko fàtte sama maam ne ma doom daggal ma ne ko du ma dagg waaw sama yaayu sëriñ la daggal ma ne ko du ma dagg maam waaye néeg baa ngi daw de jàppal néeg bi balaay dem maam jàppal néeg baa ngi dem mun ma néeg bi demul doom wallaay ndeysaan waaw néeg bi demul doom ma ne ko néeg baa ngi dem de néeg bi dem maam néeg baa ngi dem mun ma demul néeg bi demul woor a daggal di tiim ma di xëpp ndox rek waaw waaye ndeysaan yal na yàlla fay ñu leen barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax jaamu yàlla des na ko tàmm ci ndaw da koy tàmm bu ko defee yooyu ay souvenir la ay souvenir yoo xam ne tabaarakallaahu yal na yàlla dafa ñu tawfeex moo tax kon wooru weeru koor kim war mooy muskalaf muy benn muskalaf wax naa la ko mooy ku am fukki at ak juróom-ñett fekkee góor la wala nga sax kawaru naq wala kawaru poqotaan wala nga buy jigéen gis na reegal wala ëmb na wala yu yëpp bu amee te am na xel parce que nit mën a nekk muskalaf te du am xel mu am xel ku amul xel lislaam tegul ko dara koo xam ne xelam dem na lislaam tegu ko dara bu ko defee kon na am xel bu ko defee kii la weeru koor war fa tabaarakallaa bu ko defee ñu ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na yàlla dafa ñu tawfiq dafa ñu najaa bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee dañu yem ak fii seen waxtaan incha allah rabbi ba suba incha allah yal na yàlla dafa ñu tawfiq an najaa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.